mbokk yi dal leen ak jàmm li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi des koy daal di dooree ak Sud Quotidien dafa ñëw ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllum commercialisation jëm ci li nga xamante ne moom mooy wàllum gerte gi ba tax nag campagne bi nag la ko Sud Quotidien daal di xëy titre rek moom mooy campagne boo xamante ne dañ koo bëgg a daal di paraxee ndax ci diwaanu Louga Sonacos ba daal di nay viser rek lu toll ci juróom benn fukki junne ci li nga xamante ne moom mooy tonne ci jëm ci wàllum gerte ca Kaolack nag li nga xamante ne rek moom mooy démarrage ba gis nañ ne dafa xaw a yéexandi ci diwaanu Diourbel gis nañ ne rek dafa am ay absence ci li nga xam moom mooy collecte ba maanaam gisuñ gerte ga ci diwaanu Ziguinchor ñoom nag gis nañ ne ay opérateur privé laal la ñuy daal di wër Sud Quotidien moom la daal di xamle te état bi nag dafa waxoon dafa bëggoon relancer li nga xam ne moom mooy Sonacos waaye ci diwaanu Louga Kaolack Diourbel Ziguinchor daal dafa am ay sooxandi ci li nga xamante ne rek moom mooy Le Soleil la ñuy daal di tàbbi démarrage campagne commercialisation moom itamit ca la daal di xëy ba tax nag une Sonacos une campagne des ambitions ba tax nag société li nga xam ne moom mooy olagineuse ci objectif boo xamante ne juróom benn fukki junne ci ay tonnes daal loolu la ñu bëgg ca usine bu Diourbel gis nañ ne ay vingtaine de camions ñoom la ñu daal di recensé ci jour bu njëkk ba waaye tamit nag gis nañ ne mbir ma rek am na ci ay loo xamante ne rek moom mooy ay sooxandi moom la Walfadjri quotidien daal di xëy nee na faible production ndax gis nañ ne li nga xamante ne moom mooy béykat yi ñoom nag seen rêve dafa daal di brisé maanaam seen yaakaar dafa daal di tas ndax gis nañ ne rek li nga xamante ne moom lañ daal di bëggoon rek ci gerte gi dafa am loo xamante ne rek daf caa sooxandi ci l'informateur la ñuy daal di tàbbi rek ci wàllum développement durable ca Kër Massar boo saagoon danañ ubbi ab forum économique maanaam koom-koom ak wàllum social maanaam dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw waaye tamit jàppalante loolu daal la ñu bëgg ca département bu Kër Massar nga xam ne peuplé na lool waaye nag juróomi weer la ñu daal di toog ñoom ñiy liggéey ci li nga xam ne moom mooy Promogem nekk ci diwaanu Kaolack ba tax nag ñoom jigéen ña nga daal di génn rek di sàkku nag ñu daal leen di fay seen juróomi weeru salaire gannaaw ba ñu leen dàqee ba ñu ko xaymaa nag toll na ci fukk ak juróom-ñett ci ay millions yoo xamante ne rek ñoom jigéen ñi le ñu ngi doon liggéey foofee ca Promogem te ñu dàq leen waaye nag dañ leen a ameel lu toll ci juróomi weer yoo xamante ne rek fay ñu leen seenub salaire waaye nag Le Quotidien la ñuy daal di tàbbi ci levée de fonds ci marché UEMOA l'état ba tax nag dafa boo sàgganu rek am na ci ay jafe-jafe waaye nag li nga xamante ne moom mooy mbir yaak nga xam ne toll na ci téeméer boo jël mu manqué lu toll ci juróom-ñetti milliards maanaam 92 milliards ci suñu koppar ba tax nag état bi moom la muy ut rek bokk na ci téeméer ak fanweer ci ay milliards waaye nag ministère ba dafa delluwaat ci ab marché boo xamante ne rek diggante fukki fan ak ñett ak fukki jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ngir daal di xoolaat ci grand panel la ñuy daal di tàbbi visite de chef de l'État aux Émirats arabes unis maanaam moom mi le ma nga ca Arabie Saoudi Dakar et Abu Dhabi pour une coopération durable ñoom nag dañoo bëgg rek gën a fësal seenu kii waaye tentative viol ak tentative de viol présumé sur les femmes ba tax nag ci jigéen ñi niñ leen di violer gis nañ ne nag cas bi dafa gën a rëy ndax gis nañ ne dafa yokk ndax plus de lu nga xamante ne rek moom mooy ñaar fukk ci ay cas viol répertorié en 2023 et 2024 yi nga xam ne moom mooy dafa doy ñoom daal loolu la ñu bëgg mooy jigéen ñi liñ leen di li nga xamante ne ñu ngi koy subir ci wàllum viol daal dafa doy affaire bu Ndiaga Diouf ba tax nag siège bu Barthélémy Diaz à l'Assemblée nationale menacé ba tax nag jamono jile Barthélémy Diaz moom dañ ko daal di menacé rek ci siège am ba affaire yu Ndiaga Diouf mën na koo xañ lu bëri ba tax tamit coopération internationale enquête yéglekaay moom la daal di xëyee ndax nee na tukki yu bëri yi nga xamante ne njiitu réew mi mu ngi koy def te amulul benn jëriñ Sénégal ndax ay voyage yoo xamante ne rek ci wàllum diplomatie ndax jamono jile ba mu toogee ba léegi ëpp na ñaar fukki déplacement yoo xam ne moom mu ngi koy def ci diiru juróom-ñetti weer te ba tere tamit amul dara lu mu indil Sénégal ëttu yéglekaay bi di enquête moom la daal di xëyee waaye tamit syndicat ñi nga xamante ne ñoom ñooy secteur primaire bi syndicat
syndicalistes yi menacé nañ daal di dem ci grève ndax ne nañ seen secteur ba dafa daal di sooxe. waaye nag violence basée sur le genre dans le monde ba tax nag fukki minute boo kii rek am na ci femme boo xam ne jëkkëram dóor na ko ba mu faatu ñàkk ba kanam moom lañ doon xamle ci ëttu yëglekaay bi. ci Les Échos la ñuy daal di tàbbi dossier bu Lat Diop après ñetti weer ba ñu ko tëjee ci kaso bi ba tey ji la nag ñoom ci wàllum financier toujours silencieux pataaral gi. waaye tamit nag entrepreneuriat sportif ci diwaanu Dakar Sport Tyson moom nag dugg na ci wàllum mbéy ma ak pétrole ba ak ci wàllum mine ndax moom mile di Tyson ci wàllum ñeent fukki millions ak ay action opérateur téléphonique mu ne nag jox na Reug lu toll ci 5000 francs il y a 10 ans et aujourd'hui gis nga Reug nekk na milliardaire. nee na nag beaucoup de jeunes sont meilleurs que LeBron James en basket mais bëgg ñoo dem gëm seen bopp. nee na la lutte est plus nocive que constructive. làmb lu mu yàq moo ëpp lu mu defar moom Tyson moo ko daal di xamle. waaye nag fin de législature Barthélémy Diaz révoqué aujourd'hui mu ne nag le ministre de la justice en fait la demande hier au bureau de l'Assemblée nationale. moom Barthélémy Diaz nag boo sàgganut dana ñàkk poste député bi. ci li nga xamante ne moom la ñuy daal di tàbbi mooy prolongation des législatives. le pouvoir veut porter li nga xam ne rek moom mooy l'estocade à Barthélémy Diaz nag ci affaire Ndiaga Diouf danañ ko yëkkatiwaat ndax boo sàgganul rek dana ko daal di ñàkk. ci l'observateur lañ koy daal di jeexalee ak li nga xamante ne rek moom mooy IPOR-TEF ci li nga xamante ne rek moom mooy maanaam mu ne nag quand le balcon devient un fardeau maanaam xale jigéen ñi pàccal gi ñuy pàccal tax na nag gis na ne rek jamono ji la dañuy jël ay produits rek ndax ab enquête bu ñu amoon ci Géante ne nag la ab complexe la ndax booy ànd ak nit mu am yu mag nga am du ndaw. waaye nag ki lee di la lettre de garde des Sceaux et la réunion d'hier au bureau bye Assemblée nationale ba tax nag le député des Gros Unis pour le responsable de Taxawu ki li nga xamante ne rek moom mooy wàllum siège moom mi la di Barthélémy Diaz moo sàgganu dana ñàkk li nga xamante ne moom mooy poste député bi ndax affaire Ndiaga Diouf moom moo ko daal di nar a topp nar koo yàqal lu bari ci li nga xamante ne rek moom la ñu daal di nemmeeku.